waaw jërë ngeen jëf même heure même fréquence fii ci Dënd Bawal ci émission bu mag bi muy li fi koor bi ànd koog suñu xarit suñu doomu yaay Ñanku Njaay di fi invité ay ndaanaan ñu am xam-xam jëm ci wàllu li leen di laaj tey nag ñu invité ki nga xam ne moom moo di chauffeur Jakarta bi ñu gën a ràññee fii ci Mbàkke Bawal muy sëñ Mbàkke Mbay ñu bàyyi ko mu nuyoo tey sëñ Mbàkke laay bàyyi mu nuyoo. waaw asalaamaaleykum waa Sénégal maa leen nuyu maa leen ziar. sëñ Mbàkke nekkoo ci daayira waxal bu baax waxal te jàkkaaroo sa caméra waxal bu baax. maa ngi ziar Ñanku maa lay ziar Kaana. waaw. maa ngi ziar ñëpp waaw day ànd ak dara. maa ngi ziar ñëpp. yow day wax ne su fiyaale day ànd ak dara indi xaalis bi indi. nuyoo loxoy kose moom fekkoon moom kose moom nañu xaar di di sëriñ yëpp róoy aywa. maa ngi ziar ñëpp. waaw waaw. di gërëm ñëpp. ndax yéen da ngeen a réew moom. waaye fiyaale day ànd ak dara waaye fiyaale day ànd ak xaalis waaye fiyaale xaalis lay àndal waaye fiyaale rek. Ñanku Njaay ku baax nuyu waa Sénégal ak ñi seetaan direct bi. di mu wax. waaw salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki spectateurs yi maa ngi nuyu ñëpp di leen tàngal di leen fiyaale lu bare ba di leen wax émission bu mag bi. oui émission bu am dara bu fuur bu saf bu neex. waaw ñëwati nag émission bi nga xamante ne c'est la ñëpp kii waaw mooy fiyaale ñëpp di nuyu waa Dënd Bawal di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen nekk si technique bi maa ngi fiyaale ñëpp di fiyaale may bi si lumière bi safa ma ngi si caméra bi maa ngi nuyu ñëpp di kaalale bàyyi ma kenn la waaw kan fi na wax ba tubali ndax koor gi daa mel. sëñ Mbàkke ku ne xam ne tey liñ la fi indee mooy ñetti tomb bi laa bëgg ñu waxtaan ci tey. mu tomb bi. benn bi muy woor di dawal Jakarta doo daw ndànk loolu moom ku ko def amoo koor. loolu dara néew aussi woor jël sa Jakarta def ci pot échappement boo xam ne foo romb tànqal nit ñi surtout ma bëccëgu weeru koor loolu xam ne bokkut ci. bu fooyee nga tax say nopp boo ko bañuy dégg wala nga takk sa écouteur. troisième mooy woor ba pare supporté jigéen yaa may dégg mu lay tegi weer a ñam loolu ku ko def amoo koor. loolu laa bëgg ñu waxtaan ci tey voilà la part ayo te bu dee woor supporté jigéen woor supporté jigéen dara bàyyil kee yaa ma invité ma waaw maa la invité waaw woor koor bi da ko supporté jàpp jigéen day nelaw woor supporté jigéen dara nekku ci bu la neexee def ko loolu dara nekku si woor si ñaan woor supporté jigéen waaw war supporté jigéen baax na soo neexee nga supporté jigéen soo neexee nga uf ko bu la neexee ah. woor supporté jigéen daan wax loolu ku ko def amoo koor. boo jógee da ngay ànd ak temps bi quoi. woor supporté jigéen dalal nga ànd ak temps bi. waaw. dalal ànd ak temps bi. woor di supporté jigéen lay wax baaxul. si Jakarta. waaw oto. waaw Jakarta. muy loolu kii baaxul boo wane kay wala supporté jigéen yow yaa supporté jigéen. maa ngi koy def dara nekku si maa ngi koy def kay. yow xam nga yow caga nga yow wala supporté jigéen ñu wéel seen gambax yi parfois nga fele ne mu def la nii après mu aliyara loolu xam nga ne baaxul yaa ngi koy sànni sa bopp. loolu dara nekku si nag loolu dara nekku ci. Sénégal ñoo mën a aayal rek dara ñu aayal ko loolu dara nekku si. am di caam nee na loolu dara nekku ci. dara nekku ci kay am di caam wax na dëgg. am di caam mi waxee. am di caam wax na dëgg loolu dara nekku si. Ahmed nee na képp ko woor say cër daa war a woor wax na dëgg wax na dëgg képp ko woor say cër daa war a woor. waaw. Mbàkke Mbay yéen néewoo leen ci dëgg. man maa daa war a woor ñun ñoo ne ci dëgg. néewoo leen ci benn dëgg ñaa ko yow fekkee da nga koy jàppale yow du wari nga. ñun nekkuñ ci benn dëgg mu ne bu doon dañ koy wax mu leer. nekkoo leen ci dëgg ñun nekkuñ ci benn dëgg. aussi di ma gën a naqari ba naqari ma mooy monté po échappement xam ne bu kese la nga romb nit ñi ah loolu xam nga nit mën naa tiit sax ba dem naa. loolu dara ñëw ci loolu ci yëg la. maire bu wooroon fii. mën a aayal quoi. chauffeur Jakarta romb dafa accéléré moto bi rek yaa ngi dégg maire bi daw naa ne ndax tiit ci weeru koor. maire da fekk mu bëgg a dox. waaye fekk mu bëgg a dox fekk maire bi mar te bëgg a dox. dafa fekk maire bi mar yéen da ngeen a war a bàyyi seen lu yow ay ñoom seen waa àll bi ay ñoom délancé ay ñoom fafal yessa ay ñoom bàyyi daam ñoom ñëpp da ngeen leew da ngeen war a bàyyi seen lu bi mu leer koy ni seen jàmm fii laa jàkkaarloo caméra bi wax la ko man lagaluma leen yéen ñi kàpp yi taxaw fi àll bi fii nii man xam faalewu ma leen ni bu fekkee dañuy jaay saret maa leen gën a saret fuuf ay délancé fafal yessa ay ñoom
bàyyi daal ay ñoom bari la jàpp yéen ñëpp xam ngeen ko yéen bu leen may ñu sa jàmm yéen war a weer koor bi ñëwee yéen war a fay seen jëkkër si loolu la lii ba koor bi jàll maa wax ma ñàkk franc wala ñu bàyyi ko guddi jakartaay kenn du ko fay jakartaay ci la ñuy liggéey ci la suñuy dépense di génn kenn du ko fay ci la ñuy waaye fi jàmm waay surtout puy wax ngeen ko fay ngeen bàyyi ko guddi ngeen war a bàyyi ko guddi ah guddi lan waaye non nga may naaju tàng mel ni ngeen jàpp ay man li ma gën a naqari mooy loolu quoi yéen da ngeen a mën a aayal rek mais loolu dara néew ci liggéey la comme yeneen liggéey yi rek liggéey la comme yeneen liggéey yi rek te loolu tax yéen du ngeen daw ndànk waaye daw moom da bu la neexee daw sans ci yëg-yëg la rek waaw ci yëg-yëg la bu la neexee daw ndànk bu la neexee daw sans sofër jakarta bu daaw noonu la mujjee gaañoo ci saa yi waaw kooku dafa ah yaa ngi dégg di daw ba ci rond point bi ñaaw sofër jakarta bi di dawal bu baax ba ci rond point mu daje ko mbaam loolu dogal la sofër jakarta bi dugg ci biir mbaam bi kooru daaw laa lay nettali nii bu fene waaw mu mbëkk maa bi wala mu dugg ci biir mbaam mi ab jakarta bi yow kan yow laa xam ne bu fene waxalu leen rek waa ñaan ko ma lay nettali nii dëgg la waaye man du may doon di fen borom jakarta bi ak jakarta bi yëpp ci biiru mbaam bi mën lañ sàppoor mujj woo ma dugg ci biiru mbaam bi 1 mois may wër waay dugg ci biiru mbaam bi di ko wër ba daje sant jakarta bi moom laa dee trouvé si waa ji nekk ma génne ko kii barki yombal xam vraiment kii dafa ñeme yàlla quoi waaye fenkat la kay yu koy ñëw yàlla kay daanaan nga de nu ma nekkee daana enlevé gëmoo leen ko waaye da ngay fen waaye li may wax ci kanam am di béy ñun ñaar ñoo tombé sut ci accident bi yow téléspectateur yi amuñ fulla yow suñu amee fulla yi ñëw fii cotiser news la loolu lañu war a def ba mu dul waaw jërë ngeen jëf yéen ci commentaire yi léegi ginnaaw leen li ñuy wax moom ginnaaw nu mu cee tontu man chaque jour ak la may mett tontu naa lu leer naa ñu nag yéen a nangu te dégg li ma leen wax mais lu leer naa yow loo tontu waxal li nga tontu ngeen yëg jigaltaa ñu lay teg ay ween baax dara nekku si te nga wool te lay teg ay ween ci liggéey la rek liggéey la loolu dara nekku si yow doomu xaram te am na ñoo xam ne nag duñ ci porté góor yow lu wax lool su sikkim bi mel ni saxayaayu bi bes gelte loolu neex wax saxayaayu bi sax waaw tàggatoo na tàggatoo da dem waaw balañ koy ñus sax loolu mooy fala dañoo sa bañee ku la ñus léegi waxal sa jël kàddu nga jóg dem sa yoon tàggatoo da dem ndax ñu liñ boole woor maa ngi sant ñi suivre émission bi ñëpp waaw maa ngi sant ñànk maa ngi sant kaam jërëjëf ñu ngi koy jël noonu sant ginnaaw li ñëw soxlawuñ sa sant soxlawuñ sa gërëm soxlawuñ sa sant ak sa gërëm jërëjëf loolu mooy wax ji da ngay saytaane lépp di bëri coow jaajëf kon maa ngi sargal ñëpp di leen bëggee di leen wax leen kontaan naa fi ñëpp waaw bëgg naa fi ñëpp xam naa ne wax ji moom amul bëri jarul muy bëri dégg ngeen kii nee na yéen jëkkartaa su fante jigéen mu lay teg ay ween ba sa xol sedd loolu baax na su fekkee loolu baax na yéen commentaire yi rek yéenay tontu mooy profité di sargal ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel chaque jour ñu ngi ñuy suivre ma leen di siyaar lu bare yéen fan si ñànk falamaale yi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di nuyu ki nga xamante ne nag mooy yëgul mbooyoo maa ngi leen di siyaar lu bare di nuyu ki nga xam ne mooy Bekkaay borom 28 pulo ma leen di wax ñànk falamaale yu neex yi yu fuul yi saf yi fool yi su ngeen ko namatee dem leen si 28 pulo ngeen dem foofu noonu comme ni muy dawee Dëndi Bawol noonu lay dawee foofu noonu yu neex moom foofu mu ngeen demee ngeen suivre ko tuuti ngeen ñëwaat Dëndi Bawol bi nga xam ne fi ngeen mooy seen cosaan jaajëf kon jërë ngeen jëf waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm bàyyi ji di faal ma yàlla faale maa ngi koy bëggee di bëggee maane sama de fàtte naa sëñ Saliou Fall ibnu sëñ Saliou Fall kooku sëñ Saliou Fall la bàyyam tudd waaw sëñ Saliou Fall fas taw mooy bàyyam ibnu sëñ Modou Gustave Fall ibnu maam Seela Fall ndeysaan kooku mooy Cuuju Baye Fall bu ndaw bi jërëjëf waaw Cuuju Baye Fall maa ngi lay siyaare lu bari di gërëm Tawfeex Mbaye maa ngi koy bëggee borom bis bi Tawfeex nee na invité na la buñ korité ba ñu suba ga théâtre bi di njukkal soppe yi Tawfeex Mbaye nee na ma xawaa àdduna kon Tawfeex Mbaye moo aaye buñ korité ba ñu suba ga fee ci théâtre bi di entre 2000 francs la ñaan ko daggal ba ñu dugg loolu say dem feew ngay sol xanaa feew déedéet Fafal bukki maa ngi koy bëggee waaw ñu ngi koy bëggee ma ngeen nekk fee fi nga xam ne moom moo di wetu Gaynde Fatma ndeysaan moom neen damay bëggee maa ngi sant nag sama caméraman ndeysaan Mun Njaay depuis Ndakaaru ma koy bëggee di bëggee cuq borom 2STV waaw tey daal damay sant daal man tey kontaan naa jërëjëf kontaan tey daal damaa kontaan fiyaale Malick Koumba di fiyaale fi nga xamante mooy sama grand frère bi nga xamante mooy Alsane Diaw borom Diaw Fala ki nga xamante ne gal mi naan la dawul lëwal moo Malick Koumba maa ngi leen sargal lu bare bu ma demee bu Ndakaaru il faut ma teg tagaan il faut mu nuyu Fatou Kiné Diaw sama xarit bu ñaaw waaw jaajëf di sant nag waaw tous les mondes I love you ay soppale waaye du ma fàtte
yéen 500 ma giga fàtte Cheikh Bass ak Baye Diagne de borom 28. 500 giga da ngeen koy wax yéen. waaw jërëjëf ñu ngi yéen ñaar ñu dañuy gërëm du dëgg. yow kii woo la fen yow kaw fii bañ toll ba léegi kan moo fi wax waxu 500 siga yow yaa wax 500 siga ah moom kii kay man nga dégg ma wax 500 siga li ngeen wax mat na 500 giga laa wax yéen ñaar. mu matee 500 siga. non non ana ko matee ana 500 siga bi xam nga lan la yow da ngaa tooy kii Jakarta bee ko jàpp demal ci Boussa Ndiaye mu jàmbal la. wala mel nay Mbàkke ok kon day mel nay Mbàkke bu defal la lago nga lekk ko yàgg na. wala nga jógal émission maami fii ci rond point moo gën a jege sax. kon ñu xam ne weer wi mun naa ne tey la séntu bu njëkk bi mun naa mu feeñ tey si incha allah bu labbi bu fekkee ne feeñ na kon ñuy tàggatoo leen wax leen si leen day ñaan ko téema nuyoo gars yi ndeysaan góose téema leen nuyoo góose ñi nga xam ne ñooy seetaan live bi ñoom Modou Fall ndeysaan yàlla ñoom Pape Lado waaw jógal émission bi ñooy tëj suñu émission Fallou Mbaye polo bi du ma la fàtte dama feer waay dama génne plateau mécanicien bu mag bi Tafa Ba kenn du moom ci réew mi ma ngay toog maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp. waaw li nga xam ne ñu leen wax ne nag bonne fête. non fii waay waaye bonne fête de bonne fête de Korité nga am na bonne fête de Korité ay fay yu la France di ko France waaw may wax gars yi ne leen émission yi gis ngeen comme nii la daan demee kon ñee di wax leen ba déwén ak jàmm li ci koor gi waaye nag ñoo xam ne émission bi dina continuer dinañ ci faral dinaa ay ndaanaan yu bare ay Baye Thiaye ak comédien yi nga xam ne ñoo nekk diggante Mbacke Touba dinañ gën a yeesalaat di barab bi après invité ñëpp ñëw participer ci émission bi nga xamante ne mooy émission li ci koor gi kon yéen wax ne bonne fête Korité incha allah de ligal de jërëjëf jaajëf jaajëf jërëjëf merci jërëjëf